gagner ay tokens gratuitement si Binance c'est possible ak investissement boo xam ne c'est vraiment sans risque parce que investissement bi du boo xam ne da ngay jël risque bu bëri donc bu ngeen ko bëggee xam nag seetaan leen vidéo ba mu jeex. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm et bien man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Ça fait vraiment très longtemps que def ma vidéo et ça c'est pas normal. maa ngi jégalu bu baax si loolu parce que tout le temps doon naa leen jox vidéo minimum 2 vidéos par semaine mais ça reprend inchallah di leen wax ni j'avais un petit souci ak YouTube parce que dama defoon benn vidéo en ligne boo xam ne non répertorié la après nag ma fàtte ko supprimer parce que xamoon naa ne vidéo boobu c'était pas sur les règlements de YouTube mais YouTube joxoon na ma avertissement si vidéo boobu joxoon na ma si avertissement donc loolu moo taxoon ma toog une semaine sans def vidéo après quelques jours yi aussi defuma vidéo pour quelques soucis donc si ay projets yu ma nekkoon voilà mais tey nag dañuy ñëw si vidéo bu bees si Launchpool Binance parce que Launchpool yi comme ni ma leen ko waxee promettroon naa leen ni je vais faire tout le temps des Launchpool vidéo Launchpool bu génn parce que li la mën a may xaalis bu bëri la te war naa leen ko du benn du ñaar gis ngeen ma gagné si plusieurs ñaata xaalis je sais pas combien beaucoup d'argent même instant bi man xaw ma ñaata laa si gagné en total mais quand même j'ai gagné vraiment beaucoup d'argent avec les Launchpool te bu ngeen bëggee def même chose c'est très simple il faut ngeen am compte Binance ku bëgg créer compte Binance bu fekkee mosagoo ko am te bëgg nga ko am il faut nga am 18 ans d'ailleurs bu ngeen intéressé ma def beneen vidéo bu bees nan la ñuy créer compte Binance je serai prêt à le faire parce que yéen a tax may def vidéo yi donc bu ko defee directement dañuy dem suñu téléphone pour ñu am Binance ba pare pour mën a commencer wane nan ngay def ba bokk ci Launchpool bi on y va. Donc c'est très simple comme d'habitude saa yu ngeen ñëwee ci Launchpool yi même chose lay passé woo jusque airdrop bi des fois du nekk benn donc lan ngeen di njëkk a def mooy da ngeen di dem ci seen Binance donc pour ñu amoon compte Binance bind leen Binance directement ci commentaire yi pour ma defaat beneen vidéo bu ma tee 10 personnes yi nga xam ne bind nañ Binance ci commentaire yi. Donc dinaa def beneen vidéo nan la ñuy créer compte Binance étape par étape te bii pas damay def ba vérifier carte d'identité bu bees donc directement bu ngeen ñëwee fii te amoo leen partie bi ngeen di gis nii ñu wane ko fii maanaam fi ñu bind Launchpool man dama ko fi enregistré donc d'ailleurs déjà Launchpool bu am da ngeen koy gis ñu koy publicité nii directement ci kaw donc mun ngeen dem nag plus ngeen dem ci fu ñu bind Launchpool ngeen recherché ko wala bu ngeen wàccee di seet bu fekkee jaral na leen ko mais seet recherche moo ci gën a gaaw maanaam bés barre de recherche bi bind Launchpool waaye ñun puisque Launchpool bi def na fii donc dañ koy bés donc instant Launchpool bi nag dafa war a jeex dans une journée en 4 heures donc bu ngeen gisee vidéo bi instant bi def leen ko ci saa si parce que sinon dina jeex da ngeen war a yor ay BNB Smart Chain donc da ngeen war a yor ay BNB wala ay FUSD wala ay USDC loolu noonu yëpp nag dinañ ci détaillé ci ay yeneen vidéo yi ñëw parce que vidéo yi jeexagul incha allah dañuy ñëw bés participer directement ñu choisir ñun puisque ay BNB la ñuy verrouiller donc wala ay ñu bés participer bés verrouiller ay USDC donc voilà wala ñun puisque ay BNB la ñuy gën a utiliser instant bi damay verrouiller ay BNB ma bés max donc verrouiller APR 18% participer avec succès. léegi nag automatiquement Launchpool bi bu jeexee su leen neexee ngeen convertir seen kii nu mu tuddati seen BNB yi defaat ko USDT bu fekkee nag ay USDT ngeen yoroon mun ngeen jël USDT yi convertir ko fii su ngeen ñëwee convertir ngeen jël USDT yi convertir ko BNB ba pare donc pour mën a ensuite ñëw bokk ci Launchpool bi léegi à chaque fois que Launchpool yi jeex automatiquement moom da lay distribuer token bi bu ngeen ñëwee ci fii ci partie spot automatiquement da ngeen di gis ni distribuer nañ leen token bi te bu ngeen bëggee xam man ñaata laa am ci Launchpool bi rejoindre leen sama groupe WhatsApp bi dinaa ko def ci commentaire yi lien bi donc voilà ci Launchpool bi su ma jotee sama distribution naa envoyé benn capture ak vocal peut-être wala capture kese donc voilà les amis c'est comme ça que vidéo Launchpool yi nii lay demee donc on se retrouve à la prochaine ciao